billaay nar na yéeme bàyyaale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu ko bàyyaale doxal na xale koñ bi yëpp lu mu yor jox leen ko toog say su ko jabar ji laaje mu ne yoru ma naa de ay kooru bàyyaale moom doy na waar bàyyaale bàyyaale soppil sa jikko bi bàyyaale defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale changel sama téer bi wallaay mu tani ma teel a yóbbu sama ñaw jabar ji parce que àdduna dafa gaaw allo Cheikh si loo nekk xaritu bi Sidi Thiaw laay ni noonu Cheikh borom ñaw yu rafet ziar naa la ni ko yitee baa yaa ngi fi jàmm alhamdulilah waa man Cheikh waa man damaa bëgg nga teel maa préparé parce que soxna si damaa bëgg nga ñëwal kat robe bu ni muut parce que fekkee yow rek la xam naa ne dina sotti parce que li ngay ñëwal nag Ibou Sidi gis naa ko te man nit bëgg naa nga ñëwal ma ci noonu nag laa ko bëggee jërëjëf dinaa ànd ak moom incha allah jërëjëf waay. salaamaaleykum. waaw. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi ci jàmm. waaw yow. surprise bi moom rafet na de fi mu indi rafet na de. waaw. fii rafet na de. fii de mooy Cheikh Baye Fall. taalibe Cheikh Ibrahima Fall. macha allah kay fii dafa rafet. waaw macha allah. kontaan naa trop. jërëjëf toujours si nag tey su ma la ooyee. boobu jàmm ak salaam la. parce que gis naa ni nga nekk ci kër gi. macha allah su xale yëpp meloon ni yow yaakaar naa ni baay bi jooy si xale ndey bi jooy xale parce que fa nga war a teg sa tànk teg nga fa ndax lépp gis naa ni ngay dundee ak sa mag jooju man nag sa mag jooju laa bëgg nga wax ak moom mooy ko nii mu dikkee ci biir kër gi su ma sañoon mu bàyyi ko surtout nag ci weeru koor gi mu koy defee neexuma dara dégg keroog chef de quartier bi mu fa ñëwee lu ma waxut amul lépp rek may jéem a défendre waaye nag bët bu rusul toj beneen bi wax dëgg fa yàlla gis naa keroog sa nijaay ñëw na fi la mu doon wax ak yow yëpp maa ngi sama biir néeg bi ko dégg mu wax ci yow lu rafet macha allah. maa ko sant yàlla la te nijaay mooy bàyyi mooy kon boog loolu foofu nga teg si tànk yow baax na loolu mosuma laa gis yu ñàkk fayda yaa ngi jàng école soo jàng école maa ngi lay dégg da ngay jàng arab loolu rek dafa neex nee naa su doom yëpp meloon ni yow yaakaar naa ne kenn sonn surtout nag yow waxuma la colin bi rek yow waxuma la du weeru koor rek nga koy def yow da nga kaa def yal na la yàlla fay man de looloo tax te ma andi la ba fii ñu waxtaan. Baye man sax soxla woon naa la ba ma wutoon waxtaan sax man mi soxla woon naa la. alhamdulilah waaye heureusement comme te woo nga ma. léegi bu ko defee ma waxee la ko fi rek xam naa li nga fi wax nag kàddu yi rafet na loolu sax. ndax nit ku nekk bëgg nga sa der bi ñu ci wax lu rafet. donc dëgg la Fama sama mag la. mel na nu muy mel nag moom dafa dëgër bopp. waaye yéen mag yi yéen a ñu war a jàppale ñun xale yi. yow mii di mag Baye Aly boo jàppee boo nekkee Fama mii nii di ko doxaan te mu nekk xale bu ndaw ci yéen ñaar ngeen bokk même kër sa jabar ne fa rusoo ci benn yoon ba koy doxaan waa léegi ñun xale kan moo ñuy encadré kan moo ñuy wax fi ngeen war a jaar ak fi ngeen war a jaar. te doxaanu ma ko de. Baye Aly nag man maa ngi ci kër gi duma xale. bul sa simil wax dëgg fa yàlla li ñuy wax ni mag dina for pousse waaye xale bi day tey jii for na pousse bi nag wax dëgg yàlla tey yaa ko jël te li ma wax it lu wér péng la mënuma ci dindi dara waaye de xam naa ne xel ni li nga wax nii dinaa ko njëmboo te téye maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. maa ngi jéggalu bu baax.
wax dëgg fa yàlla man it su ma sañoon it nga wax ak kële rek sa mag bi rek. waaw amul benn problème man su ma sañoon sax du ma toog ak yow nga may jéggalu ndax xam nga ni yow sama morom papa nga te yow maa ngi yow ay xarit lañ. loolu moom yàlla ko def. waaw léegi nag waroo fee toog nag di jéggalu man kay maa la war a jéggalu. léegi nag man dinaa wax ak Fama waaye yow ci li ma la wax nii bàyyi ci xel bu baax. sama koor tey jii kay est-ce que dinaa ko wala. déedéet bul def noonu boo defee noonu damay rus. da nga wax ba sama xol bi daawoo est-ce que du ma laaj ndox naan. bul def noonu waaye bul def noonu sama xarit nga xam nga rek foog ma wax suji ak wa am yoo xamante ne moom bu ma ko gisee il faut que ma wax waaw léegi nag bu weesoo loolu korite gi nu muy dem. waaw incha allah comme dab rek nañ ko daan defee rek incha allah rek korite gi moom ci kàttanu yàlla yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm rek ndax xam naa ne xale ni lépp lu war ci kër ga man dinaa ko def. waaw incha allah. waaye nag yow daal waxal ak kële rek. loolu problème. sa tante daan naqari dara sa tante jooju daal moom toog nga doo nga ma jaaxal. sama tante fu ne la may topp daf may wër di ma topp man li ma ci gën a metti su waxee man salaamaaleykum ni day jël sama bekke su jëlee sama bekke nan laay ñëwee ca kër ga ah. waaye nag yàlla baax na. Ali daal yow daal moom mooy loolu daal waaye yàlla baax na. mooy loolu loolu mooy lan. damaa xam ne rek yow it de mooy loolu de réglé woo de Baye Ali. moom it sa jour dañ lay topp. yow ñooyee di la topp kat. te Malicoumba xam nga ni seytaane ndax xam nga ni yow lépp lu xew ci kon bi Malicoumba moo lay weer. kooku nag lañ war a wax ay mbiram kooku moom dinaa li ci ay mbiram ba mu saf-saf dinaa non di dégg naa kii moo ko samp Assane Ndiaye chef de quartier bi. di nekk dindi ba mu saf-saf maa ngi moom du yomb. waaw Assane Ndiaye nag chef de quartier rek taxul nag lu la neex ngay def ci quartier bi. waaw di wër nit ñi di xool nit ñi la ñuy lekk ak la ñuy naan ak la ñuy sol ak la ñu dul sol pour lan. man de Papa Assane ànd naa ci ak moom de ndax yéen seen genre yi ñii dañoo jar a toog torop. waaye bu dugg foofu yéen kay yéen Papa Assane li mu def nii dafa baax de. loolu moo baax ci yéen ndax yéen kat nag di ngeen di topp ci xale yi rek du ngeen woor ay magum jëmm ngeen nekk ay paa ba pare di def yéen nii. léegi bu ko defee nag maa ngi dem. waaw kay soo defee waaw kay jërëjëf. jërëjëf waay. yal na la yàlla fay. amiin. yow moom yal na la yàlla fay ndax lii nga def. quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu ko bàyyaale bàyyaale du war foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na doy waat bàyyaale du war foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na yéeme bàyyaale kenn mënu wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu ko bàyyaale doxal na xale